gis wax dëgg fa yàlla day gën a sax tegu ci siraatal mustaqim loolu moom mooy li nga xam ne mooy kii opposition bi nañ continuer di boycotté nag Sanjoogu nga baal ma foofu waaw mënoon nañoo warmaal kilifa diine gi fi jóge waaw loolu xam nga heure Ousmane Sonko ñëw na war koo def ku warmaal xalifa bi waaw ñoom ñu ñëw wane na ñoom warmaaluñ xalifa bi ba pare de attaqué Sonko ci lu tax ngay warmaal xalifa bi waaw xam nga loolu Sénégal nag wax dëgg yàlla suñu kilifa diine yi dañoo sàkkare dañ leen a fonk rawatina nag maanaam kilifa diine li muy sàkkare nag dee ñëw gën koo sàkkare waaw wax dëgg yàlla man damaa jàpp ne am na de ñu doon génn àdduna ci réew mii buñ fommee kenn duñ taxaw naa lu tax ngeen fomm ko xëy na man damaa yaakaar ne daa am ñu ñuy xewal seen ub daje ku ñu koy réyal waaw ok jërëjëf Cheikh Bara macha allah xeer bi dal na Cheikh Bara macha allah ñu daal di dem ci li nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye Ndeye Khady fan yi moom dafa mel ni moom it nee na sarax ci actualité bi ginnaaw bi nga xamante ni bi doon na defal ab live fa TikTok daal di am kàddu yoo xamante ni bi yëkkati na ko ñenn ci askan wi gis nañ ni Ndeye Khady jàmbaar la joo xamante boo seetee sax ni ko patriote yi kiiwee nga xam ni am nañ bu baax a baax ci moom ak cofeel lëkkaa Ndeye Khady noo jàngatee kàddu yi nga xam ne moom la doon est-ce que jaroon na ko li nga xamante ni bi wax na ko lépp ci penc mi waaw jëru ko woon waaye yàlla buy defar day mel ne koy yàq bon waaw dinaa ci ñëw ndax lii moom jàngat lu am solo la loo xam ne wet yu bari laa ko bëgg a jàngate ñëwal waaye comme yaa ngi may laaj nii ci loo xam ne actualité la waaw journal titre na ko def nañ ci ay ala in def nañ ci ay débat politique def nañ ko ci plateau yi def nañ ko ci télé yëpp daanaka waaw lan la mooy Ndeye Khady Ndiaye bu doon def live TikTok waaw voilà kon wàcc nañ ba ci live TikTok ya waaw boycotté nañu assemblée ba ñëw ba ci live TikTok yi ñu roxlu foofu di fa wut lu ñu wax foofu nag laay ñëw jàngal leen opposition ba muy baax ñoom noonu tuddati sax ki ne woon assemblée ki lu mu tuddati waaye ministre ba ki ne woon si defem Abdou Latif Coulibaly ñoom Pape Alé Niang dañ naan si ngi ñu palais bi am seeni émissaire ci biir waaw naan palais bi nangam xew na fa détournement scandale yi jolli Sénégal gars yi di kii ñuy bindi livre loolu moo nekkoon maanaam rôle opposition ak journaliste waaye journaliste yi opposition biñ faloo dañoo dem palais waaw li jën ci installé toog palais daal moom dara xewu fa ñu ne Diomaye nag moom day ab séeréer bu jub rek kii moom ku fi toog doo fi am loo bind waaye xam naa noonu ministère yaa ngay toj waaw tasaaroo ci ministère yi ànd ak seeni kuluna fu ñu dugg yundu dara doxul ñu ne noonu nan dem seeti Pastef xëy na gars yi foofu bu ñu demee mën naa am lu leen waxal Pastef moom takk jabar ngénte ci lan ne ñu ci leneen ñu ne fii ab bongo man la arrangé nan dem nañ dem léegi nag Sonko nag jël leen maanaam damaa gis sama jabar buy bëggee def dara bu bëggee togg ceeb waaw xale yi di jooy day génne mike waaw day jàpp mike rek jox bébé yi rek bébé yi toog di seetaan mike buñ paree ci mike bi rek fekk bébé ceeb ba ñor na bu yàgg waaw Sonko nag daa jël asura def ko mike jël opposition bi def leen bébé fii ne ni opposition bi ay bébé lañ ñu ngi toog di seetaan mike bi di def nii Sonko ca palais ba di defar li muy defar waaw ñoom fii ne seen principal opposition asura la ak Ndeye Khady Ndiaye waaw ci maam ay bébé lañ fii ne bébé yi ñu jàppal mike lañ nañ toog ci live yi ñoom buñ paree wax ñoom lu live bi demee ñu wax leen nu réew mi demee waaw ñoom buñ amee buñ paree rek nañ ñu wax ñoom live yi li ci ne li nekk ci live waaw li nekk ci live bi ñun ñu wax leen li nekk ci réew mi ok parce que ay citoyen tuñu réew mi duñ ñu wax scandale waaw duñ ñu wax détournement duñ ñu wax marché gré à gré waaw duñ ñu wax ceeb bu lu amul ma produit bu manqué waaw duñ ñu wax vision bu baax ñun daal Ndeye Khady ba muy live keroog Asura ba muy live keroog lii la ñuy wax léegi seen principal opposant Asura la mooy seen nawle ci réew mi ak Ndeye Khady Ndiaye ne leen ca ñun ñu ne ci leen ne ok loolu laa leen di jëkk a wax waaw ñaareel bi ci des mooy léegi Ndeye Khady Ndiaye dañ koo tooñ Madiambal Diagne ko tooñ waaye da ko doon wut man wax naa ko Ndeye Khady ci téléphone waaw da ko doon wut Ndeye Khady sarxe boppam am na ko nag waaye am gi nag maanaam lu gën la ci ñun te baax na te dinaa ko leeral parce que dafa xëy suba waaw jël journal yëpp loolu du lu asaar journal yëpp bindandoo ne Ndeye Khady Ndiaye dafa am ab sooyit bu te bu bees bu mu tudd ca Wakaam ñëpp bind ko te du dëgg
Ndeye Khady nag bu ko yàlla joxee cër bi mu ko jox ci réew mi koo xam ne jàngoo tubaab jàngoo arab ba noppi jàngooy wax te dund nga ba toll ni nga toll mosoo defoo émission mosoo defoo audio waaw kooku bu la ay wax dabee bala ngaay wax war ngay tàggu ñu la wër waaye wëroo di def rek boo amee loo sentir wax rek but sa kol kaaraw rek toog wax da ngay indi ay wax yoo xam ne ay polémique lay jur nee naa ko bul waxate te waxum nit ñi del tàggoo bala ngaa wax parce que li loolu day indi jafe-jafe c'est vrai moom nag yàlla da koo nattuwut ci xamul li mu xam muy liggéey waaye xamuti wax ndax bu dul woon ak wax ndaw ba dugg këram du ma sax dem du di fekk ji ay wax moom loolu moom wóor na ma waaye nag ab liggéey moom ma nga ca léegi nag Ndeye Khady da doon tontu di leeral ne moom cofeel bu nit ñi am ci moom waaw tax na moom daanaka mooy borom réew te loolu la mu ko leerale mooy président bii fi ne koo xam ne président bii fi ne su ma ko woowoon ne ko damaa soxla nangam mu jox ma ko ak keneen ko politiqueul sax su ma ko woowoon ne ko damaa soxla nangam mu jox ma ko kon réew mi maa ko moom waaw ñu daal di dem daggate une seconde ca loola ne Ndeye Khady Ndiaye nee na moom réew mi ma ne ko neen wax naa ko waaye moom bokkut ak man mënut a tontu dañ ko yar nee naa ko ñii leen maa tey maa moom réew mi ndax ajee ko moomoon daw na dem bàyyi ko fi maay patron maa ko teel waaw kuy ñaawlu naan Ndeye Khady moom réew mi rek ba aji moomee réew mi yan ko waxoon ajee moomoon réew mi sëy seen di ko garde ko si di ko tóojal waaw bañ na ko ba Gabriel Kane nee na aji bu masaan bëgg a yëngal Sénégal day wax damay xaw waaw république bi yëngu kon kooku aji moomoon réew mi waaw xëy na daw bàyyi fi réew mi kay patron ma ko yoroon rek ba keroog muy ñëw bu ñëwee ñu joxaat ko waaw amul problème bu ñu fontoo Sénégal tàmbali wut tey Ndeye Khady Ndiaye maanaam gis nga nun lii am Sa Ndiogou leen rek la nu wan mooy Sonko dafa ñëwoon taxaw wax Ndeye Khady Ndiaye génn wax mënoon naa nekk nag ñoom ñaar dañoo diil waxtaan ci seen biir di jàppalante